Lut mbokk la woon ci Ibrahima bokkoon na ci ñi gëm Ibrahima alayhi salaam waaye dafa dëkkoon ci dëkk bu ñuy wax Sadum jamono ji mu ngi nekk ci wetu Palestine yàlla da ko defoon yonente ngir mu ginne aw xeetam ndax ci jamono jooju aw xeetam danoo réeroon lu bon lu ne dañ ko lan def dan nañ bay def bàkkaar bi nga xam ne benn bàkkaar gën koo rëy ci àdduna muy homosexuel maanaam góor ñi danoo tegoon jigéen ñi fële di sëy ak seeni moroomi góor mu doon lu bon loo xam ne dara gënu ko bon ci àdduna Lut di leen woo ci ak ragal yàlla ak bàyyi jëf ju bon jiñ lan def waaye danoo dëgëroon bopp daawuñ ko faale Lut ay ñoñom dan ko weddi dan leen wax nan leen xanaa du ngeen ragal yàlla te ngeen topp ko man yonente bu ñëw laa di leen gindi bëgg leen a teg ci yoon wu baax xanaa ragalu leen mbugalu yàlla bismillahi rrahmani rrahim تنتهي يا لوط لتكونن من المخرجين Lut naan leen xam ngeen ni jëf ji bon la Lut dana dem bay ñaan yàlla naan yàlla muccal ma ak ñi nga xam ne dañ ma gëm ci jëf ju bon ji ak ñi koy def Lut di leen woo ci yoonu yàlla bëgg leen a ginni ngir ñu denc jëf ju bon ji jëf ju yées ji nga xam ne kenn mësu koo def ci kaw suuf ñu dëgër ci bopp topp seytaane ba yàlla yónni ñaari malaaka ngir ñu mbugal leen ñaari malaaka yooyu danoo yoroon jëmmi nit ñooy malaaka yi jaaroon ci Ibrahima alayhi salaam Ibrahima rey nag ngir ganale leen waaye lekkuñ ko Ibrahima tàmbali di ragal ñu ne ko bul ragal dana fee jaar ngir xibaar la doom ji lay yàlla di waaj a jox ndax Ibrahima
toog na ba màggat amutoon doom. biñ ko waxee loolu ba pare Ibrahima dal leen a laaj lan moo waral seeni tànk ndax malaaka ñaare su wàccee jàmm du xew. ñu ne ko ñun de dañoo jug ngir mbugal xeet wu bon, xeet woo xam ne tooñ rekk lañ dëkkee, tooñ yàlla rekk mooy yàlla rekk lañ dëkkee. malaaka yi bañ àggee ci Luut daal leen di dalal dugal leen ci këram, waaye buggutoon xeet wu bon woowu yëg ni am na ay gan, ndax malaaka yi danoo meloo woon ci melokaan wu rafet. Luut soxnaam si nga xam ne gëmu ko woon ba mu gisee mu am ay gan dafa dem xibaar ko góor jigéen ñi. soxna soosu bokk na ci ñi nga xam ne yàlla da leen a tëkku ci alxuraan ndax seen bonte. góor jigéen ñi daldi mabbu jëm ci kër Luut. bañ àggee Luut di wax ak ñoom ba naan leen samay doom yi jigéen yaa ngi nii, ñëw leen ci ñoom te ngeen bàyyi sama gan yi. ñu naan ko yaa gën a xam ne soxlawuñ jigéen, ñun liñ soxla xam nga ko. malaaka yi digal Luut mu génn ak njabootam ak ñi nga xam ne dañ koo gëm. Luut daldi génn ak ñi nga xam ne dañoo àndoon ak moom, ak soxna si nga xam ne gëmu ko woon, waaye taxut mu mucc ci xeet wi nga xam ne malaaka yi dañ leen a mbugal ndax seen jëf ju salte, ndax seen jëf ju bon jiñ dëkke woon, jëf ju yees jiñ dëkke woon. dañ leen a mbugal ci ay xeer yuy tàkk di dal seen kaw comme taw, ñu dee ba jeex tàkk, ak màbb seeni kër duppati suuf si ñu nekkoon, ba mu des kër Luut ak ñi nga xam ne dañ ko gëmoon. muy mbugal mu metti ci kaw suuf. kon mbokk yi ñoo ko gisandoo, lii mooy histoire góor jigéen ñi amoon ci jamonoy Luut. gis ngeen seen mujj ni mu ñaawee ci kaw suuf, ndax seen jëf ju bon diñ laan def, te teg si mbugalu àllaaxira di leen xaar ëllëg. lii li ko waraloon mooy góor ñi dañoo bàyyi woon jigéen ñi di sëy ak seen moroomi góor, te jamono ji loolu mu ngi feeñ
ci Sénégal ndax ñun bëgg nañ lii xew ci Sénégal kenn ku nekk ci ñun bëgg ko lan moo tax jugun xeex góor jigéen ci réew mi bala moo raw benn diine nanguwu ko benn diine bëgg ko ndax bon gi mu bon maa ngi woo jullit ñi maa ngi woo chrétien yi ñu jóg ànd booloo xeex góor jigéen fii ci réew mi ndax musiba du yam ci bopp boroom